Diomaye Faye ak Ousmane Sonko inquiété nañ la France soo gisee ni français yi di doxale ak ñoom soo liiree la presse française soo dégloo sax yenn ci seen diplomates yi mooy da ngay am impression que ni inquiété nañ leen et xamuñu exactement qu'est-ce que ces gens-là veulent faire ak la France surtout waa ji le président de la République mi ngi wër Afrique. Le Premier ministre recevoir na Jean-Luc Mélenchon même s'il dit que c'est dans le cadre des activités de son parti annoncé ne dina dem seeti chef d'État yi nga xam ne ay tenue militaire la ñuy sol dans la sous-région wax nga sànq ne bind nañ ñoom waa France wax Diomaye Faye ne ko dañ koy invité mu ñëw mais ba léegi tontu wuñu waxuñu kañ la ñuy dem waxuñu exactement ce qu'ils veulent faire avec la France. Est-ce que c'est pas finalement une bonne chose que français yi finalement comprendre que ni Sénégal léegi am na njiit yoo xam ne dépendre wuñ ci ñoom en fait. xam nga déjà bi coup d'état bi amee fële ci Niger. da nga gis France réunir automatiquement conseil de défense am. oui. te pourtant mënoon nañoo wax ne Niger la xewa lan la ci yoonu France ba muy réunir conseil de défense am. comme si coup d'état Paris la amee. te pourtant solo gi Niger amal France. solo gu ko raw la Sénégal amal France. loolu nga jàpp. waaw déjà du point de vue géographique Sénégal fu mu nekk daanaka mooy porte de l'Afrique. te sax am na ay conflits yoo xamante ni xew nañu fi. Sénégal fii la gars yi doon def seen base aérienne c'est fa lañ doon def seen i escale. pour mën a comment dire dugg ci biir intérieur Afrique bi. oui. xam nga man dama jàpp ne diggante Sénégal ak France. Contrairement ak li monsieur Ndiaye wax du coopération. parce que coopération li ma gëm mooy. dañuy jëflante. nga ciy gagné ma ciy gagné mais France lu mu def mooy daf ñu ëpp doole du ñu noggatu lépp lu ñu waroon a jël jox suñu askan mu jël ko yóbbu ko ca askanam tout simplement. tey soo seetloo mun nañu wax ne secteur yi nga xamante ne nii moo gën a ëpp solo nit bu xëyee li muy soxla mooy lekk. naan. xëy na déplacé wu xëy na communiquer. secteur yooyu yëpp France a ngi si ak 250 entreprises yoo xamante ni ñu ngi implanté wu entreprise française yoo xam ne ñu ngi implanté wu Sénégal. ci secteur yooyu ma la wax ne mooy secteur clé yi li nga xamante ni maanaam kenn mënu koo ñàkk a def. foofu la ñu implanté wu. maintenant pour sauvegarder ça parce que wax naa ko fi ci benn émission France bi muy coloniser les pays africains daf ko def en fonction. ay intérêt maanaam mu gis ne Sénégal suuf si ba mu ko jàngatee mën nañ leen a sas mbayum gerte parce que ñoom ca France dañuy soxla diwlin. ñu jàpp ne Burkina Faso ak Mali seen suuf mën na bay coton. parce que ñoom dañuy soxla textile seen dëkk. ñu jàpp ne Niger mën nañu jël uranium ba parce que ñoom dañuy soxla ay centrales yoo xamante ni uranium bi moo koy alimenté. ñu dem ca Côte d'Ivoire ne leen yéen moom cacao lañ leen sas. seen suuf si nangu na loolu. noonu la ñu defee en fonction de leur intérêt léegi nag pour sauvegarder ça. am na ay accords yoo xamante ne nii signé ko ndem mu ngi ko doon wax sax am na ci yoo xamante ne nii soo déggee ne Niger dénoncé na ko Burkina Faso dénoncé na ko mu leer la ne daanaka ba ñuy signé accords yooyu ak dëkk yooyu. ba bàyyiwuñu Sénégal tamit dañoo xaatim ak moom accords yu mel noonu surtout bii wax ci wàllu double imposition. doon naa ko expliquer fii. maanaam ñu ne France ay entreprise am su ñu ñëwee Niger. du ñu fay impôt Niger France lañ koy fayee ñu ne léegi Niger yow tamit may nañu la soo amee ay entreprise yu nekk France Niger la ñuy fayee alors que Niger amul entreprise France ñoom rek ñoom ñoo ciy gagné. mënu ko fa am léegi nag loolu yëpp pour véritablement nga mën ko téye. parce que leer na la ne yow lii nga signé ak pays africains yi teguwul ci yoon. leer na la tegul ci yoon. bu ñu amee ay leaders yu mel ne Thomas Sankara yu mel ne Lumumba mën nañ ko effacer. pour nga sauvegarder loolu mais nga installer un peu partout tey base militaire pour que ku yëngu ci dëkk ba nga dal ci kawam gis nañ fi ay dëkk ku mel ni Gabon par exemple coup d'état ba mu fa amee armée française moo intervenir mais jëflante ak putschistes yi dégager leen daal di indi Léon Mba ma ñu coup d'état woon tegaat ko ci place am. boo demee également fële ca Centrafrique def nañ foofu ay opération yoo xamante ne nii mais dañu daanaka
forcer dëkk ba nan la war a doxee. Tchad aussi. Tchad te xam nga soo seetloo daanaka ñoom nu ñu defee seen base militaire yi. Ousmane Sonko démb mu ngi wax ne ñu ngi daanaka jël 1/3 du territoire. mais xoolal nu ñu installé woo Dakar ñu ne la Wakam maison militaire ak Maristes loolu soo ko xoolee ab triangle la. ba pare fële ca wetu Kounoune Rufisque. ñu am foofu benn centre boo xamante ne nii mais daanaka c'est plus de 1 kilomètre carré boo xamante ne nii lépp luy haute fréquence di génn Sénégal ñoom dañ koy capter tey jii nii Ousmane Sonko téléphone bu mu muntu yor. amul garantie que armée française dégluwu ko. ah oui. mais premier ministre te loolu mu ngi fii Wakam seen base boobu bañ nañ ko ba boo fa jegee ak sa téléphone doo am réseau. base boobu soo ko jegee ak sa téléphone doo am réseau mais donc tout ça depuis 1960 mu nekk fii yow nga ne tu es un pays indépendant. te mënuloo véritablement régler problème boobu ça pose problème. ça pose un problème. moo tax effectivement ñu wax ne ci loolu la ñu jëm parce que gis nañu ne dans d' autres pays militaires yooyu lañ leen di doyee mooy bu dëkk ba amee ay yëngu-yëngu yoo xamante ne ni intérêt France dañ koy laal. ñu intervenir tout simplement. bu ñu amoon temps bi doon naa la liiral. oui base yi nga xamante ne ni am nañ ko fii au Sénégal. allez-y te déjà li ci gën a grave allez-y, y a pas de souci. ñu ne les EFS maanaam les éléments français au Sénégal. ñu ngi nekk au quartier colonel Frédéric Guillet de Wakam. de Wakam. Frédéric Guillet moom boo ko xoolee militaire français la boo xamante ni lu mu rey ci suñuy maam kenn xamul nu mu toll. à Wakam ñu ne au quartier contre amical port de Dakar. port de Dakar. gis nga nu mu stratégique. oui te déjà waxuñu la boo xamante ni mu ngi nekk fii Maristes. te man boobu wax nañu ma ne Sénégal tey jii nii su amoon benn conflit di nga gis ci base boobu ay hélicoptère militaire di fa décoller. fii ci Maristes. fii ci Maristes jege trop port de Dakar ñu ne la il dispose mooy les éléments français. oui d'une escale aérienne à l'aéroport de Dakar Sénégal de Dakar Senghor mooy. oui Léopold bi Léopold Senghor. d'une station d'émission haute fréquence mooy bi ma la doon wax sax haute fréquence de la direction interarmée des réseaux d'infrastructure et des systèmes d'information lii may wax nii ci ministère de la défense bu français laa koy liire donc c'est quelque chose d'officiel. ñu ne avec 350 éléments déployés les éléments français s'articulent autour d'un noyau clé de postes de commandement interarmés de l'unité de commandement et de coopération opérationnelle. loolu août 2011 lañ ko signé ak Abdoulaye Wade. ak Abdoulaye Wade bi mu fi taxawee di ñu gëmloo ne day dàq français yi boobu signé na ak ñoom ay accord le 1er août 2011 ñu ne la am nañ fi escale aérienne boobu fii la ñu ko teg nu mu tuddati AIBD. aéroport bu bees. oui ñu def leen fi escale aérienne France teg foofu base militaire am ñu ne am nañu fi également d'une station navale. d'une station navale bateau yeeg yu gaal yeeg yooyu. très bien. ñu ne un détachement de l'aéronautique navale. boobu am nañ ci ñaar. stationné à l'escale aérienne d'un regroupement régional d'intervention. neutralisation enlèvement et destruction d'explosifs. yooyu yii yëpp ma lay wax mënoon naa continuer di ko lim. mais kon kay maam bi su ma déggee français yi Sénégal comme ñu ne seen dëkk rek. mais bien sûr. comme ñu nekk seen dëkk rek. ku nekk seen dëkk te li ci gën a grave mooy. tey jii nii ñun ce n'est pas par hasard en 2011 ñu ne bi nga xamante ni ay manifestations am nañ fi. Karim Wade doon na woote à ce que ñu intervenir. oui en tant que français ils te diront que ci seeni comment dire mission. daf ci bokk naka la ñuy sauvegarder les intérêts français au Sénégal. Côte d'Ivoire aussi bi ñuy intervenir ci yu mel noonu lañ ko tegoon ci accord yi signé entre les deux pays.